nekk ay 30 minutes avant déggante na ak moom téléphone maa ngi koy laaj ne ko Ngalgou fan nga nekk mu ne maa ngi sama kër nijaay Omar ma ne ko la ngay def mu ne ma damay reer bu ma paree danaa la rappeler boobu mooy dernier appel bi nga xam ne jot naa ko si xale bi di Ngalgou Ndiaye mi donc après loolu bi mu amee dafa jóge si kër nijaayam boobu reer ba pare julli li nga xam ne mooy géewe teg si safa witar parce que waxtu daaw ko raw man dama daan ñëw parfois yàkkamte sax mu ne ma xaar ma julli gunge la ma ne ko julli bi day yàgg mu ne ma si même ma julli noonu la ñuy mujjee ba day mujjee def julli man ma dem sama yoon donc xale bi julli moom da xam-xam ak julli ak jaamu yàlla foo mu ko fekk fa la koy bàyyi parce que loolu rek la xam bi mu jógee kër ndijaayam boobu di Omar Diop jaar si brioche côté brioche dorée bi si la man instant boobu j'étais pas présent mais par contre ñi nga xam ne mooy témoins oculaires yi nga xam ñoo def seen déclaration gendarmerie li ñu wax mooy dañoo njëkk jotee fi nga xam ne mooy si brioche dorée bi moom ak waa ji Ngalgou Ndiaye oto la yoroon di dawal waa ji nga xamante ne tam moom mooy Momo Ndiaye bi nga xam ne moom la ñu wax ne moo ko rey oto la yoroon moom it ñu am tuuti benn altercation bu xaw a bu ndaw boo xamante ne juste comme nii rek ni ñuy dawalee oto si tali bi kenn def la nga xamante ne amaana jàpp nga ne jaaduwul yoon ngeen échanger ay kàddu bañ prolongé xam nga boo jógee si brioche dorée bàyyi ko sa gauche si Ouest Foire avancé tuuti am na intersection booy jot. mooy après koñu nag bi wala. exactement foofu précisément fa lañ dajawaat ñoom ñaar. koñu nag bi. si la nga xamante ne moom la nit ñi wax ak ñi nga témoin nee na échangé nañ ay kaddu bi ñu échangé kaddu si lu gaaw si la waa ji wàcc ñoom ñaar ñu jàppante bi ñu jàppante si la ki nga xam ne mooy Momo Ndiaye dugg si oto bi génnee fa la nga xamante ne mooy daanaka paaka te loolu sax du ma ko tuddee paaka. parce que loolu dimension bi bu ñu leen ko wanoon da ngeen naan lii épée la sabre lay ndirool daanaka mu jël ko jam ko ki nga xam ne mooy bàngal bu ko jamoon soxal mais il a sauvagement charcuté parce que daf ko dugal ba pare fii xëcc ko dugal ko si phare bi li may wax ni ça peut quand même heurter la sensibilité des téléspectateurs mais il faudrait que ñu wax ko comme ni nga xam ne noonu la demee parce que meurtre di du c'est pas un meurtre c'est vraiment un assassinat parce que y avait une préméditation c'est ça la vérité te bi mu dugalee par daf ko jam ko benn yoon parce que man li ma leen di wax c'est dans le rapport de l'autopsie parce que man mii wax ak yéen dama si am loo xam ne ma leer dama toog loo enquête boo xam ne un dossier qui est pendant devant la justice ma siy wax li nga xamante ne tey nekkul rapport autopsie bi lu mu wane mooy xale bi ko waa ji jamee paako fii la ko jam si xol bi la ko jam xëcc ko bi mu ko defee mu dindiwaat defaat beneen ba mu mat ñetti yoon donc loolu nan lañ ko mën a qualifier loolu pour man il a été sauvagement charcuté c'est ça la vérité donc bi mbir mi amee nag jaaxle nañ ñun parce que man fekkewu ma ko mais ki nga xam ne mooy rakkam moom ma woon ma siti dawal ñëw kër ga parce que problème instant bi am na ma ne ko mbaa jàmm ma Mouhamed parce que rakkam mu ndaw benn rakk bu góor la muy Mouhamed mu ne ma ne ko mbaa jàmm mu ne ma ñëwal gaaw sama papa ne ñëwal kër ga bi ma ñëwee ñu expliqué ma cas bi ni mu demee ma je me suis rendu directement sur la scène du crime bi ma yegsee ma xool jékki saay am ñu ma ne jàppaguñ booy bi parce que il faut que ça soit clair beaucoup de gens disent que le gosse s'est rendu volontairement à la gendarmerie ce n'est pas vrai instant bi may wax ak yéen noonu il était pratiquement 23h30 bi meurtre bi amee à l'instant bi nga xam maa ngi si scène crime bi presque ay 1 heure de temps après meurtre bi booy bi nekkagul gendarmerie si la taxawee foofu ak samay xarit rek am na ñu ma ne xam nañ ki rey waaj man leen xam ngeen waa ji moom fu mu dëkk ñu ne mu ngi dëkk boo wàccee descendre bi jàdd gauche bugguma lii kër gi directement parce que xam nga pour leur sécurité quoi parce que ñun ay nit yu responsable lañ xam nañ la ñuy def tey am nañ ay kilifa yoo xamante ne tey ñu ngi ñuy teg si yoon ba nga xamante ne yenn amalgame duñ si versé wu mais bi loolu amee ñu dem si kër waaj bi ñu demee ñu taxaw parce que boobu dégg nañ boobu dafa daw bi mu mbëkkee bi mu charcuté Baye Ngal assassiné ko sauvagement ba pare dafa jël otoom daw xale yi dàq ji ko mais jàppuñu ko léegi ba nga xamante ne dem nañ ba yegg si këram nag ñun pour xool est-ce que mu ngi si kër gi wala nekku fa si la xale yëpp waa koñ bi yëpp Nord Foire Ouest Foire ñëpp dajaloo taxaw si buntu kër gi ne leen xale bi tey dana génn si nii bala si ndale léegi bi cooli bëri na si koñ bi xale yi fees nañ si koñ bi am benn waay paa bu génn si kër gi sol benn blouson bu weex du paa bu dal wax ak man ne ma sama doom mu ne ma il faut nga calmer xale yi parce que problème am na mais il faut que ñu ànd ak dal pour ñu régler ko ma ne ko papa mu ne ma naam ma ne ko problème am na ñun ñi nga gis ne ay ndaw lañ ndaw bu xamul luy dee ñu gis sa moroom ñu xotti ñu daggati ko sa kanam
dafa doon loo xam ne dafa ñaaw ba fi ñaaw weesu donc nag leen rek dañ lay ñaan ñun on n'est pas venu pour faire justice nous-mêmes parce que nous savons que on est dans un pays de droit te xam nañ ne y a des autorités compétentes pour régler ces genres de problèmes donc nous on n'était pas venu pour un règlement de compte dañ ñëw ne ko ana xale fu xale bi nekk génnee ko paa bi wax ak man ne ma xale bi kat am nañ information que ne nekkul sama këram mais da mu dawee kër maamam la dem te ba ma jotee seen waa kër maam ne nañ téye nañ ko ñu ne ko waaw ma ne ko léegi nag pour situation bi bañ a dégénérer il faudrait qu'on parte tout de suite récupérer le gosse boobu xale yi daanaka mer nañ ñu ngi bëgg révolté wu def dara si kay mais dañ leen wax ne leen il faut que ngeen calmé wu parce que problème du ni dañ koy régler c'est parce que dañ am lu ñu metti rek que forcément dañoo war a fajal suñu bopp nañ leen ànd ak dal ànd ak yar ànd ak teggin ba bi nga xamante ne mooy suñu xarit suñu frère suñu deret bi nga xam ne moo laaku tey ñu mën ko rendre justice donc noonu lañ def ma yéeg si ki nga xam ne mooy oto pa bi moo leen mu neen mooy papaam si waxam mu neen mooy pap ki nga xam ne moo rey xale si ay waxam ma yéeg si oto bu ñuul bu Toyota RAV4 ndijaayam di dawal beneen papam boobu noonu toog si kan di dawal ma ne ko nañ ànd dem jëli ji xale bi parce que xale bi au moment où je vous parle moment boobu may dugg si oto bi nekkagul gendarmerie bi ñu demee ñu génn passé Brioche Dorée bàyyi ko suñu loxo ndeyjoor ñu avancé ba si Elton bi paa bi ne ma ne paa bi attention xale yi nga xam ne ñoo nekkoon si buntu kër gi yor nañ ay oto topp nañ ñu pour xam fa li ñuy jëli jee xale bi donc nii sécurité amatul est-ce que gënul ñu dem gendarmerie man ak yow ànd ak ñoom ñu boole ñu koy élément wala ñoom ñu wax leen fi booy bi nekk gendarmerie dem récupérer ji xale bi c'est comme ça que ça s'est passé ñu ànd dem wër rond-point Cyprès bi dugg biir gendarmerie taxaw bi ma yegsee si biir gendarmerie bi gis naa ku ñuy wax Diouf dama xam naa ko mu nekk si oto bi nekk ak beneen agent bi ñu yegsee daanaka motul sax 5 minutes xale yi nga xam ne ñoo nekkoon si kër gi yëpp daw investir gendarmerie ba fees bi ma taxawee xale yi dugg nañ ak mer ak xadar parce que ñoom jàpp nañ ne instant boobu soit xale baa ngi fi wala ñun dañoo yor xale bi mais boobu ki nga xam ne moo rey ki moom moo assassiné suñu waajooj di Ngalgou Ndiaye boobu yegg seegul si gendarmerie bi ñu ma wax ak gendarmerie ne leen lii am nag c'est monstrueux li nga xam ne moo xew si Ouest Foire donc ça serait préférable lu ngeen siy def nag gaaw parce que xale yi mer nañ te yii bu amee règlement de compte mën na si juddu donc su fekkee am ngeen lu ngeen di def rek bu leen si xaar bu leen si yéex rek la xale yu dugg see ñoom tamit mer dinañ leen indil xale bi léegi fi mu nekk bu ñu leen indiloo xale bi ñoom tey duñ nelaw parce que danañ def loo xamante ne du yoon commandant bi si la génne je le salue de passage monsieur Amadou Faye bi nga xamante ne moom mooy commandant brigade Foire parce que bu fekkoon amul tey retenue ak professionnalisme cas bi mënoon na empirer wala mënoon na dégénérer mais dafa ñëw ne xale yi xam naa li leen dal xam naa seen souffrance xam naa li ngeen di ressentir pour le moment mais ànd leen ak dal xale yi mënuñu dégg loolu parce que ñoom liñ bëgg coûte que coûte mooy comme que dañoo jël seen xarit assassiné ko sauvagement ñoom dañ bëggoon ki nga xam ne moo rey seen moroom ñu gis ko sax au moins teg ko bët donc bi loolu amee commandant bi xëcc ma si wet bi ne ma Sidi ma ne ko naam mu ne ma dalalal sa xarit yi parce que naxar bu tegoo seen kaw bu leen jëlaat beneen naxar na ko desante parce que tey bu fekkee da ngeen comporté autrement wala ngeen def leneen rek mën na këppwaat seen kaw donc essayé la ngeen dalal leen te man maa ngi leen di promettre et je vous donne ma parole tey du ma tëdd si lal te jàppuma xale bi nga xam ne mooy Momo Ndiaye dëkk si Ouest Foire ñu ne ko monsieur le commandant dégg nañ li nga wax te dinaa dalal xale yi ma wax ak ñoom calmement ne leen nañ leen dal te ñu génn gendarmerie si au moment où je vous parle moment boobu noonu may wax ak commandant ba pare papa xale bi woo ma ne ma xale bi kat woote nañ kër ga ne leen ñu jàpp ko si oto indi ko gendarmerie bu ñu ma waxee loolu ma wax ko commandant bi mais apparemment commandant bi il avait l'information mais xam na ne comme que situation gendarmerie bi nu mu demee. nit ñi bëri nañ te xam nañ ne c'était pas l'endroit idéal pour mën a mettre en sécurité. xam commandant bi nag il a adopté sa stratégie je sais pas quelle stratégie la adopté xaw ma fa la ko yóbbu si guddi mais dafa def de telle sorte que nit ñi évacuer gendarmerie ba pare mu doog a def liggéeyam donc noonu la fa demee ba après bi mbir mi jàllee ñun ñëpp ñu génnaat gendarmerie bi ñu dellu fi nga xam ne mooy kër Ngalgou Ndiaye parce que papam dafa nekkoon mission nekku fi yaayam fekk ko fi tamit dafa voyagé woon
mu nekkoon fa ak ay sœuram mu metti lool ñu dem bokk ak ñoom tis bi boobu nag lañ gëj a am information bi nga xam ne mooy si wàllum gendarmerie ba après bi nga xamante ne moom lañ dencee ki nga xam ne mooy Ngalgou Ndiaye ma contacté commandant gendarmerie bi monsieur Ba parce que c'est un homme très disponible parce que bi mu waxee dafa ne cas bi sincèrement dinaa ko gérer te ngeen calmé wu bi ma ko jotee au téléphone ma laaj ko ne ko monsieur le commandant nu fu ñu toll si mbir mi waaw ana xale mu ne ma na seen xel dal waxal ak ñi xale yëpp bu kenn def dara parce que ñun ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi yor wàllu yoon ñu ngi def li nga xamante ne. aux dernières nouvelles animaux xale bi. waaw xale bi nag moom aux dernières nouvelles dañoo yëg ne déféré nañ ko. et mis sous mandat de dépôt. loolu lañ mujjee yëg. ko ki nga xam ne mooy commandant de la gendarmerie bi il me l'a confirmé. te won na ma preuve comme quoi que boobu assuré parce que tey xale yi nga xamante ne tey dañoo ñàkk dafa am loo xamante ne tey moom lañ bëgg. que ki nga xamante ne mooy suñu waa ji nga xam ne dañ ko assassiné charcuté ko parce que man di ma leen wax ni ça peut heurter quand même la sensibilité des téléspectateurs. mais dama dem ba tiim kooram. parce que mënu ma woon imaginer. ndax nit ku normal fii am jëmmu nit mën na def acte bu monstrueux à ce point ba ma demee dama laaj nijaay bi nga xam ne mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mooy kii bi nekk candidat maire pour Tivaouane ñoo nekkoon si morgue bi parce que moom tamit moo am taxawaay bu rafet bi ñu demee ba taxaw si morgue mooy leen est-ce que mën naa ko xool dina ma xool mais bi ma ko ubbee bi ma dindee boucher ba xool ki nga xamante ne moo tëdd sama yaram da doon daw parce que mënu moon xalaat ni nit mën na tim moroomu nitam def ko acte bu ñaawee nii c'était inimaginable.